asaka melo dem ak ay melo ka rek ngay jaar cheikh da ñëw une tariqa muy ismu istighfar ngay wax saati fati laa ilaha ismu nga indi bàyyi ne laa ilaha illa dara mul yàlla nga am saatu aye yonte bi ci kanam nag la bàyyi comme bàyyi moo rëy nit ñi te dekk war naa amaat bàyyi na xool waaye ci kanam ne raaytu rasulullahi di lu baax bàyyi nga xam ne bàyyi moo digg diine xam nga yonte bi benn nekk màgga bàyyi wut xanaa bàyyi wut kii xanaa nag wax di yàlla kon yéen na ngeen dee pare bàyyi na kon raaytu rasulullahi aynan bii yahtadi man dalla fan fii mahmayil xafri gis nga mamul xafri gis naa ko tedd kii mooy koo xam ne moom képp ko lab ci xaalu kerte ndeg ba kerte ndeg xaalu kerte ndeg désert xaalu kerte ndeg la xam nga désert moom so neew tàngee naa bi daan la rey de amul ker amul lekk amul dara loolu mooy al fandango nag fana amul dara laa sifatan wala ba mu jeex amoo dara yu tamit am na benn xaalu kerte ndeg boo xam ne moom maarifa la moo tax bàyyi ne woosu jëmi maa si gina dafa ma la yokk si wa jaw bii filma arfi waqat xasrul an darki lu tax kon ngi gis na kon désert bii bokkul bii ak bii bokkuñu bii alukat nag bu am xam-xam bii ne alukat ne boo xam amul dara la xaalukat ne bu am xam-xam nag boo xam mooy boo xam ne ngay xam kan mooy yonent Muhammad ci biir jëmm yàlla ji kan mooy Cheikh Tidiane ci biir jëmm yàlla ji kuy bàyyi ci biir jëmm yàlla ji ñetti melokaan yii moo tax yun sam doon lépp maa ngi dégg télévision barki dem gars yi def débat ay taale bàyyi leen de waaye ñu ñuy cuune waaye dafa ko laaj ne ko waaw léegi yun sam comme yàlla den nekkul ci asamaan si te yàlla nee na moom ñetti la xaaju guddi gi day jóge asamaan wàcc gars yi mën a fexe ba tontu lii xam nga ñaaw na toog ci télé bàyyi ñetti la xaaju guddi gi ba mu la guddi gi nax dugal la guddi gi ñetti xaaju guddi xam nga li firi ci mu ji ma fi nekk ñetti xaaj guddi la am nuwu du guddi wilaay du guddi kenn fa guddi ñetti xaaj guddi mooy Cheikh Ibrahim yàlla wàcce dafa yomb trop man gars yi nag wi la yónee ñetti xaaj guddi ñaata xaaju guddi gi benn xaaj mooy yónent bi muy nuwoo benn xaaj benn xaaj muy xelafa nag fa la génni kanam fa la génni kanam lii romb na leer na kon ñu ngi sant ba di leen gërëm yow sax bu ñëwee nag wàccee mooy tamit gindi gars yi ci xaalis kër ba bàyyi mën a deltu bii yow man xam nga ba nga jeexee loo waxoon laa sifatan wala xelafat ñett rek la bàyyi na ma deltu bii yow man sifa du gën sifa sax damay xaqatul Muhammadiya waaye borom sifa na muy ndaw na bi binaaw ñun de ki ñu xamati lii ci ñun Cheikh Ibrahim kan la yëstri fu mu jëm nag ila hadratin jëm ci pays yoo xam ne man bàyyi laa bu bis tiri xam du ma feen mukk ay mbóotam ñu ne kooku dafay mu ne listri wala amri bisa wala sukkur du ma wax ma Samba du ma wax ma Demba léegi nag ma Samba ak ma Demba kan la ma Samba ki mooy ki dafa naan lan tara nii kii mooy ma Samba moom bàyyi di ko wax mbuur bi parce que xamu ko ma Demba ki naan gannaaw bàyyi dana am ñaar ñii bàyyi di ko mbuur yàlla bi bàyyi uddi xadaraatin la wax gannaaw bàyyi xadar moo war a ñëw parce que bàyyi moo tax ci mën ko Cheikh indi fannaaw kay gannaaw bàyyi lu war a ñëw xadar da ñëw borom asal dañoo ci gën bàyyi voilà borom nu boon ñëwaat ci kër Baye wilaay ñëwaat ci kër Baye xelal ñëwaat kër Baye kon ila xadaar di kay xadaar yi tey mooy yonent yàlla Muhammad ci biir Baye Cheikh Tidiane ci biir Baye Baye ci biir Baye xawka naqay dégg Baye ci biir Baye loolu nu mën a amee naka xilaafa bi Cheikh Ibrahim bi fi mu toogoon foofu du Baye fii mooy xilaafa Cheikhu Tidiane yi moo tax seetaan gars yi nag seetaan mooy maqama katmiya ab maqama katmiya day deen maqama katmiya mooy seetaan waaye katmiya mooy Baye seetaan am na katmiya nag parce que baatu wilaayam katmiya du la waaye ku fa taxaw foofu nag Baye fa taxaw kon seetaan moom katmiyatu kii moom xaatimul nubuwutu xaatim la kii mooy xaatimul wilaayati xatma la ba tey waaye kii ne mooy xaatimul katmi kii mooy katmiyatu waaye katmiya bii nag am na katmu katmi moo tax mu misra ma ne ko biru boo wuti katmi katmi surun taxaqaqa kon katmi katmi mooy lan gis nga boole ceeb bi nga yor yow ndaw si rek moo sa wécc waaye ban ngël lañu loj wana xar mooy nga loj sa bakkan bi ci laa ilaaha illallaah lawu laq di ko loj ba bakkan bi dee soo bakkan bi dee nga jax takk ci yàlla ku la weddi takk ci yàlla moo tax kenn rek mooy loj mooy gëlëm gi moo tax asa naqatullaay kii muy gëlëm yàlla ban gëlëm mooy gëlëm yàlla wala boog gën bari gëlëm mën a gëlëm yàlla gëlëm yi yàlla ko bindi waaye yàlla bu ne asa naqatullaay ah waaye loolu mooy lan gars yi lii mooy gëlëm yàlla gi bàyyi leen ko te gëlëm gi nag ñu ne gëlëm gi moom su maree ñëw ci teen bi day naan ñetti fan man di dem gars yi waal da ko ñëw naan ñetti fan man dem kon loolu parabole xam nga loolu lu muy firi mooy naf su xalqee bi mooy waa dëkk ba ñetti fan yi naan li naf si
li ruuxi li muy lan leen ñett fan yu baaxut waaye moom gëlëm gi moom bu ñëwee day naan ruuxu yuntal Muhammad jël ruuxu Cheikh Tidiane jël ruuxu Cheikh Ibrahim ñetti fan li mu naan ni mii moom moo tax moo mën a nag moo man mandi ñetti fan yoo ne moo tax bàyyi ne sama tale ba dëgg mooy que fees ñett ne bi xam-xam yi ñett fan yaa ngoog ñett ne bi xam-xam yooyu ne mooy nga fees nubbuwutu ba mu jeex nubbuwutu nag tur baa ngi fi waaye luy nubbuwutu koo wax tey maa nubbuwutu xàqatul Muhammad lu yàqatu Muhammad question mooy xàqatu Muhammad mooy lan da koo xam tur bi nga xam mu ngi fii xàqatu Muhammad yàlla ma def tëjale ci xàqatu Muhammad xàqatu Muhammad bi la boo xamee barka bàyyi da nga ñu caadar bii xàqatu Muhammad rek yomb na dëgg-dëgg yonent bi loolu arab rek la mooy lan yonent bi bu caaxaan dafa am du ruuma yonent bi